cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore candidat pouvoir bii di Amadou Ba bu ñu muytulee rek dina am problème lool ginnaaw rek coalition yi nga xamante ne rek ñoom ñoo taxaw temm ci rëkkale bi nga xamante ne dañ leen koy rëkkale ci élection présidentielle de ma ci atum 2024 seen lim daal di bëri lool nag ginnaaw rek bi ñu demee ca kanamu conseil constitutionnel ñoom ñëpp rek jamono ji fas yéene nañoo dem rejoindre opposition bi mbir mu nu mel nag ab constat boo xamante ne rek xëeñul neex benn yoon ci candidat bi di Amadou Ba ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat ñu rëkkale leen ci jongante présidentielle yi dañ ma ci atum 2024 bi la nag la ñu daal di xam ne rek moo di nag nekk président nekkul benn yoon loo xamante ne rek lu war a nekk la waaye nag fexe rek ba réew mi am jàmm waaye nag fexe rek ba démocratie dellu si waat ci biir réew mi moom la jàngat boo xamante ne rek moom la Moustapha Diop mi daal di def ci émission bi ñu dippee réveil foofu ca Walf TV moom nag la mu dal di xamle moom journaliste bi le nee na dégg na kii di Bougane Gueye Dany Mimi Touré Abdourahmane Diouf ñuy wax ne nag jamono ji parewuñu benn yoon pour bàyyi nag fi nga xamante ne rek moom lañ doon xeex maanaam pour bàyyi li nga xamante ne rek moom lañ doon xeex dañ topp nag seen combat ba jëlee fi nguur gi fi nekk ndax jamono ji daal changement dëgg la ñu bëgg rek ci atum 2024 bi le ba tey bu ñu sukkandikoo ci directeur Walfadjri bi di Moustapha Diop la mu daal di xam ne rek ne na conseil tey rek bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diop nee na nag conseil constitutionnel nag ginnaaw rek bu mu tàggee bu baax ñi nga xamante ne rek bu mu tànnee bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom la fas yéene yóbbu nag ci jongante présidentielle yu doon ma ci atum 2024 ba noppi rek na ma publier nag liste officielle bu candidat yi nga xamante ne rek bare nañ pour daggaan baatu askan wi bu ñu paree nag bu ñu muytulee nag dinañ am coalition boo xamante ne rek coalition bu ngand lay doon te bu boobaa nag opposition bi lay arrangé nee na nag mbir mu nu mel dina ko fàttali bu baax élection 2019 mu daal di koy jeexalee nag bu fekkee dëggal nañ nekk kon kii di candidat au pouvoir bi di Amadou Ba mën na nekk nag am ab jàkkaarloo boo xamante ne rek bu doy wala ndax ñii di opposition bi nag njort nañ rek dina nekk compétition boo xam ne bu difficile ci moom lay doon ndax nag pare wuñ pour may ko lenn di kat bi kii di Moustapha Diop du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche notification ngir amaat yeneen info. On s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.